وارد لنا كل ذي سهم وذي هدم ويسرا كل ذي تعسير نبل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيد لشاني نور جناني سيف الأمان وسبري. السلام عليكم mbokk internet Xidma TV ñu ngi saara baax jigéen jaajëfal di sawar nañ ci émission bi nañ ko waxee njëkk loolu ñu saare Sëriñ Mountakha Mbacké xalifa taxawam di tëddaxati mu di sa borom yàggal ko te wéral ko barke suñu ci xasida yi li muy neccoon ni moo ko xam sa borom dafa ko ni mu bëgg mu ànd ko taalibe yi ak julli rawatina murid nekk noonu ñu saare Sëriñ Amdi moom Sëriñ Muudu Mbenn mu maam sa Ibrahima Fall baal muridina sa borom yàggal ko te wéral ko te kàttanal ko mooy lu yoonu ma am sa borom dafa ko ni mu ko bëggee barke suñu ci xasida yi di saara waat ñi nga xam ñëpp ñu ngi topp site internet Xidma TV ñu ngi nii saara wax jigéen jaajëfal di wax ne di saar nañ fii émission bi jataay jàngkat yi te ñu fas yéene rek Serigne Bathie Diop bu Touba comme ni ko daa defee rek di saara baax Serigne Malick Sall mi nga xam ne émission bi jàll moom lañ ci àndaloon di ko jaajëfal di saara tamit soxna Maga Diop mi nga xam ne moom lañ ci àndaloon tuddee ko kon ñu bàyyi Serigne Bathie mu nuyoo nuyu mbokk yi nga xam ne ngi seen Xidma TV kon Serigne Bathie bisimilah. bismillahi rahmaani rahim barkib Sewul Xadim mbokki jullit yi mbokki taalib yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi mbooloo mi ñuy seetaan yëpp di ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla suñ borom guddal ak fanam lool te wéral ay cëram ba naal yi mu naal ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu defe ko ni mu ko bëggee te ñaan ko moom ak taalib yi Sëñ Tuubaa yëpp ñu siyaare baax Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ni mooy sunu bunt da ko ñaanal yàlla moom it li mu yéene lépp yàlla na ko àggale ni mu ko bëggee ci barkeb Seexul Xadim ñu ngi nuyu ahlu xasida yi nga xam ni ñi ngi ñuy teewlu yëpp di nuyu Sëñ Abdou Lahad ak mboolem xidma waa xidma yëpp ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar ñu ñaan ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim tàggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin barakala Serigne Bathie Diop xasaayit nuyoo bi matal na jottala waaye ci sëñ Cheikh Aliou moom gaa yi fi lay yëkkatee di ko ñaan sa borom yàggal ko te wéral ko barke suñu Tuubaa waaw day mel ni sëriñ Cheikh Aliou moom tudd moom fàttali sëriñ Abdoulaye Samb day mel ni tey moom laa ànd ak sama émission di ko ñaan moom it li mu bëgg ci rajo bi moom mboolem personnel bi Jant FM sa borom dafa ko ci ndam barke suñu Tuubaa xasida kon sa bàcc ni ko waxee mooy gënu jànkat boo ko amee moom li mu lay teralee moom ci boppam mu yëkkati li bayti xasida ñu doog a tàbbi ci jotaay bi bismillah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima saana ilahi bil munajihati wa abadan akhna yadi an hadi saana ilahi bil munajati wa abadan akhna yadi an hadi saana ilahi bil munajati wa abadan akhna yadi an hadi dal alay al ulama wal awliya man la yazalu quwwati wa hawliya خسيدتي فاخت خسائد الكرام ولتقود أبدا خير مرام هديتي مخجلة كل مليك كان مناسعا وأقزم المليك ما توجه أن نصار الله لي بلا إله إلا الله
مع توجعا نصار الله لي بلا إله إلا الله. jërëjëf Serigne Bathie Diop xasaayit ci nuyoo bu am solo boobu di ñaan sa borom wéral baat bi te kàttan na la barke suñu xasida yi di wax ne rek leen ko waxee Abdoulaye Samb Jant BFM 95.2 mun na ànd tey ci sunu émission dugg saa di sara pos na jant bépp Serigne Bathie ko leen ko waxee Serigne Bathie fan la cosaanoo ci ay waajuram fu mu njàngee laaj bu njëkk bi mooy loolu Serigne Bathie Diop fan la cosaanoo. waaw jërëjëf sëñ Abdou Lahad Serigne Bathie Diop di Touba la juddoo fi la yoroo fi la jànge fi la màgge fi la defe yëpp. Touba yee la kon. waaw Touba yee laa. maa ngi juddoo fii Soura. yàlla dogal it Daaru Xuddoos laa jànge alxuraan. sëñ Basiiru Lo Caara doomi sëñ Sira Lo la. moom moo ne woon imaam yi jàkkee Daaru Xuddoos ji. moom ma jàngal alxuraan. jàngal ma it li ma jot a jàng ci téere xam-xam. yàlla dogal na it ci ay loxoom rek laa mos a jaar ci mu jàng. fa laa jànge nekkoon it sama kër turandoo ndax ñoo dendoon bi ma amee juróomi at rek la ma sama turandoo jël yóbbu ma ci daara ji bi ma jàngee ba noppi ca moom laa dellu yaakaar naa 2003 wala 2002 daal laa doog a ñibbi saat Soura sama kër way jur waaye Touba daal laa juddoo fi laa jànge fi laa defe lépp kon mën a wax sëñ Bathie jot na ci daara yi ba jot a wàcc alxuraan waaw wàcc naa ñaari yoon wàcc naa ñaari yoon xaw ma am nii nag waaw am na it téere yu ma jot a jàng njàngum xam-xam ci yéen téere yi maanaam waaw tasawud siqaar jawharul nafis muwaahibul xudus ak yeneen yu bari daal kon suñu baat mënul ko limaale ci borom xam-xam yi suñu bàcc xaj na am xam-xam waaye xam naa daal dañ ñaa ci ak réer ndeysaan waaw li farat ak li sunna daal suñ borom dogal na moom mu xam du ma ne xam naa lépp waaye li ci ëpp solo xam naa ko waaw tey nag jàpp naa ne jullit bu nekk moom war ngaa xàmmee say farata war ngaa xàmmee say sunna ndax loolu moo war a jiitu ndax suñ borom bëgg na ku koy jaamu bëgg na it ku koy topp waaye ki mu gën a bëgg mooy ki xam ni nga koy jaamoo waaw loolu da ci war a jiitu xam ni nga koy jaamoo ba noppi doo koy jaamu da ciy baax xañ na nag ñàkk xam jaamu it moom mooy lépp baax na waaye xam gi ba noppi doo koy jaamu daal moom jàpp naa ne mooy di ko gënal barakalaa sëriñ Bathie am na solo kon mën a wax sëriñ Bathie ab tuwaan yàlla kon ni mu ko waxee ci cosaanam fi mu feeñee jamono ba yurtuwaay gi nga jàngee sëriñ Bathie ndax mu jógee ci daara ji jëm doon jàngee ndax naa def métier su defee métier ban métier la jot a def tamit bëgg nañ mu leeral ko soppee xam ñu ngi topp Xidma TV waaw bi ma jógee ci daara ji jaar naa ci menuisier confrance ndax sama turandoo menuisier la woon moo tax bi ma jàngee ba noppi rek la ma daal di booleeg benn xaritam may ànd ak moom waaye nag yàlla dogal yàgguma ci xam naa ma ci am ay ñeenti at wala juróomi at ca lay toll ndax booba gisuma dara lu dul xasida yi rek laa gis ndax njàng mi na ma ko teel tàmbali bi may ne ci daara ji li tut tànk booba lañ fa formé woon ab kuréel boo xam ni jëwriñ ñi daara ja ñoom ñoo ko jiite woon ñu daan def guddi alxames bu ne ñu koy kenn ku ne di ko aaye bu kii aaye bu desee kenn aaye ba kuréel bi mat ñu noonu lañ ko doon wëre ba jamonoy wilaaya daan siyaar yi Sëñ Mbàkke yu bari image yu xañ na yu bari sëñ Moor Faal Mbay xam naa dana ko war a am daa ko yu bari man maa daan jiitu di sikkar moom pour rek wax lañ la njàng mi ci biir daara ji laa ko tàmbalee moo tax bi ma jógee ci daara ji sama turandoo yóbbu ma ci wëllëram boobu daanaka yàgguma fa ndax xam nga métier it day baax nga concentré wu ci def ci sa xel dana tax la nga ci bëgg nga am ko ci waaye wax dëgg yàlla boobu moom man xasida rek laa gisoon moo tax daanaka soriwul moo ci woon ginnaaw bi nag ci la sëñ Xaadim Gueye yónnee woo ma ñëw ci moom mu ne dangaa bëgg ngay ñëw ci njàng mi ndax booba sax may ne ci daara ji sax daana def buy jàng ci dëkk bi may dem di fa fanaan waaye nag daw ma génn ndax booba maa ngi ci daara ji waaw léegi boo na wax sëñ Bathie kon njàng mi xam nga ñoo xam ne day fekk seen maam di jàng wala seen waajur góor Bathie mu jàng da ko fekk ci biir daara ji waaw ci biir daara ji na ma fekk kon mën na ni dund ko fenn de dund ma ko moom wala boog xam ma boog sama maam ji ko doon def waaw wax dëgg yàlla mën naa min nag waaye xam ma sama maam ji ko def waaye xam naa ni lu ma suñ borom dimbalee la rek ndax sama famille yëpp man rek maa ci jàng waaw loolu yëpp ma sant ko yàlla sant sëñ bi bu baax ndax li ñuy faral di wax rek xasida yi moom ne ci du liggéeyum ndey du baax bàyyi sëñ Tuubaa moo lay sepp rek boole la ci ñi ko war a liggéeyal ci xasida yi nga ne ci loolu laa gëm te jàpp naa ne loolu rek la demee
moo tax jàpp ma ni sama benn maam wala sama benn mbokk daan na ko def. waaw lu ma dab la rek. ci biir daara ji laa ko tàmbalee. di ko def li ma sëñ Xaadim wooyeet. li ma damaa bëgg ngay ñëw ci njàng mi nag xam naa ni jàmbaar nga te ku la jàppale da nga dem. ci laa nag daal di bàyyi lépp di ànd ak moom. loolu yaakaar naa 2014 la woon. 2015. waaw jàppatuma at mi daal waaye diggante boobu la. waaw. barakala sëriñ Bathie loolu leer na kon mel na loolu ak jagle la. ndax gis nañ fi jànkat yoo xam ne dañoo ñëw fekk seen maam di jàng wala seen waajur góor di jàng waaye nag suñu borom moo la ko jagleel di ñaan jagle yi gën di sax di gën a yàgg ba ci donc si set barke sëñ Tuubaa. sëñ Bathie ndax jot naa génne kaset wala daa dem ci fu mel ne Xidma TV wala yenn kii ñu arrêté koy ay audio yoo xam ne da ko génne wala jàng na kaset boo xam ne moom studio la ko jàngee jot ko jox mbokk taalibe bi. waaw jàng naa ay kaset jàng naa lu mat juróomi kaset. barakala. waaw ndax yaakaar naa 99. laa njëkk a génne kaset. boobu rajas la woon. man maa ak sëñ Xaadim Kebe. ak sëñ Xaadim Gueye ñoo génnee na woon ñoo bokkoon sax benn bis bu ñu duggee studio. dama jàng génn. sëñ Xaadim Kebe dugg génn sëñ Xaadim Gueye dugg. boobu it sëñ Xaadim moo ñu jàppale woon. ba boole ñu Taala Jaañ. waaw mu enregistré nu. boobu ñun ñaar kenn ku nekk kasetu rajas nga defoon. boo xoolee photo yi sax. kaset yëpp ñetti kaset yëpp. titre bi photo yi. suñu ñetti jëm ñoo ci nekk. maa ngi sëñ Xaadim Gueye. ñetti kaset yëpp moo ci doon parce que moom la ñu àndal. te it moo ñu daan taxaw di ñu jàppale ci yu mel noonu. moo tax it ñu doxalee woon ko noonu. 99 la woon. ba 2000. wala 2001. ci laa jàng kaset yaa jumlatan. waaw waaye dama ko jàng ba noppi. kaset bi xaw a am erreur tuuti. mu diiral mat at ñu mu doo génn. ñu doon ko defaraat ak yooyu. waaw ginnaaw bi ci laa jàng kasetu sëñ Fall wala fal sëñ Fallu bàkk wi. ginnaaw bi ma jàng wala fal soxna jaara. ak bu sëñ Abdou Lahad. ak bi mu mujjee génn muy safar daaw jéeg laa ko jàng. waaw mu yooyu kaset laa jot a génn. barakala sëriñ Bathie loolu mu solo lool. di ñaan yàlla defal la tafiya ak suñu tax jàkkatu xasida danga ko ñaanal na nga mën a tàbbi ci barke bi loolu mu solo sa diggante ak sëñ Xaadim mu ko leeree ndax sëñ Bathie tamit daa ne ci kuréel sëñ Xaadim ba jàgg nga xam ne moom kat jànkatu xasida la war naa mën a ber dara wala sëñ Xaadim moo ko ne waa fi ne kat mën ngaa mën a doxal sa yoonu bopp tamit loolu tamit soppi ñu ngi waaw xam nga bi may ñëw ci sëñ Xaadim boobu man ab jàngkat laa ndax laata may ñëw ci sëñ Xaadim laa tàmbali di fanaane ay guddi maa ngi njëkk a fanaane guddi coonuk sëñ Dan Xariloo gi ci yoonu Kaffrine de 93 xaw ma 92 ñaari at yooyu benn la ci boobu laa njëkk a fanaane ay jàng boobu tàmbaleegu ma ànd ak sëñ Xaadim Gueye waaye bi may ñëw ci sëñ Xaadim boobu daa fekk ma mën a jàng loolu xañal moom loolu la gisoon moo tax mu ni ma dama bëgg nga ñëw ci njàng mi ndax da ngay toll ci ay boobu xale nga boobu xale laa te xañ na gis na ni bu ma jàppalee mën na ma am carrière bu baax mu ni ma da ngay ñëw ndax ku la jàppale da nga dem waaye bi ma ñëw moom fekk na ma mën a jàng. yem na ko de. waaw nit ku baax la. waaw ñu bari ñooy dégg fii taxawul na leen. moo leen taxawu jàppale leen. ba tey jii àdduna bépp xam leen. te du ko wane. du ko wax. du ko manifesté woo. ku baax la waaw kuy nit ku baax rek. te ànd ak moom tam jëf ci yow loolu. foo toog àdduna bépp la seetaan. war nga koo seere. ndax wàññiwul ci sa cër dara. ndax alxuraan bi buy wax ni ku santul doomu aadama suñ borom di wax ni ku santul doomu aadama doo ma sant li tax moo ko mooy suñ borom bu lay may du caagee ni mooy wàcc di la may da koy jàll ci doomu aadama kon boo santul ki la ko defal mel leen santoo yàlla am na solo lool waaw loolu moo tax man fépp fu ma toog xam ni fii moo fa jàllee sama message dana jàll dinaa ko sant ba adduna bépp yow dégg ko parce que wàññiwu ma dara waaw waaye ku nit ku baax la nit ku mën a jàppale nit la ku xam avenir doomu aadama waaw ñaanal suñu borom rek moom mu bàyyi ko fi li mu yéene ci xasida yi mu defe ko ni mu ko bëgg rek barakala sëñ Bathie Diop loolu am na solo waaye dañuy mayaat ay béy ndax bu ne jotaay xasida yaakaar naa jota jànkee di yaakaar naa xasida du ci mën a ñàkk ba nga yëkkatiwaat ay béy rek ñu dugg ci des partie bi bisimilah huda ilahi zaza mazani muzanza wabira jahli naza nazan azal zulami al qalb min tala ilman wa khidli khala
xad saraftu tixlaa maxlubatan bi salami dabali xayri adlaal muxnin yasubu lil alaal walaysa yanuni ictilaal wala dawaa'il walami kala sëriñ Bàcci Diop xasida gi am na solo lool di saarwaan ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Xidma TV di saarwaan baax sëriñ Abdoulaye Samb moom suñu Cheikh Aliou Mbacke di ko ñaanal moom it barke suñu Tuubaa mel ni yéen bokk wasila nekk bu baax di saar waa jant bi yëpp suñu Xaadim sëñ Malick soxna Mbaak ñu ngi saar ñëpp rek ba mu ñu kenn di saar soxna Ndey Samb Touba Loyeen di saar bi ñëw di ko teg loxo mu jàll ñu ko ci waa Loyeen gépp rek sëñ Bàcc ñooy disiwaat sa diggante ak soppe yi ndax ku ni jànkat ne soppe ya yaakaar naa jànkat mu dem bàyyi soppe ya te jànkat bu ñu fi diglee soppe am na solo te yaakumba yaakaar naa moom ko xam sëñ Bàcc xam ko moom waaw ñu koy ñaan bu baax a baax moom mu yàgg loolu barke suñu Tuubaa bismillah waaw loolu dëgg la ndax nit ku nekk boo sañoon booy dox ci aw yoon da nga gis ñoo xam ne dañ leen ànd yow di la gunge te liggéeyu xasida yi moom moo ci raw ndax day liggéey boo xam ni dafa ñoŋ liggéey boo xam ne sëñ bi dundam gépp ci xasida yi rek la ko def wax na lu ne waaye sama karaam moom ci xasida yi rek la ko wax kon nag boo ci nekkee di dox mbooloo topp sa ginnaaw ni dañ laa bëgg loolu ab soññe la ndax dana tax nga gën a xam fi nga teg sa tànk dana gën a taxit nga sàmm sa digganteeg sëñ bi dana taxit nga xam bu baax a baax ni ngay gën a téye xasida yi ndax loolu ab soññe la ndax ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu bàyyi ñëpp ndax xale moom ku ne mën naa yàgg naa xam gone ak bëggam mën naa daw jëm ci ay caaxaan wala nangam waaye ñu buñ lay topp ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak xasida yi loolu ab soññe li doon ci yow loolu moo tax waxtu wu nekk saa buñ leen gisee rek sunu laxasaay dañ koy gën a yokk dañ ko gën a dëgëral dañuy it gën a sàmm suñ tànk bi fi ñu koy teg ndax loolu rek mooy liggéey bi ñoom it ci ndigal ñi dul sëñ Dàmb sax nga xam moo jiite daayir soppe yi maa ngi jaareel nuyoo bi ak sant gi ci moom ndax lépp lu ma mës a nekk rek ànd nañ kook man ba mu jeex di yëkkati seen alal seen temps seen doy seen lépp di ko def te bu doon sama jëm bopp rek mën naa bañ am waaye jëmmi sëñ Tuubaa rek la ñu xool ci noonu kon nag loolu suñu tasant mbir doo ko xam waaw sëñ Daam yàgkumba waaw yàgg li ma yàgg dégg ci jant bi waaw wallaay waaw dafa yàgg ndax moom jamono yi may jàng Laylatul Xadri daayira sëñ si Aliou bu ne fii ci jàkka sëñ Aliou ji ndax seen këram ak jàkka ji ñoo jàkkaarloo borom këram it di doomi bàjjeni sëñ si Aliou ba noppi mooy mu bokk ak borom këram xañ na loolu moo gën a yokk tax cofeel gi ndax day lu yàgg ndax li wax ni ay 99 la woon daa ko tàmbali woon doon jàng boobu ba tey mu jàpp moom it te bàyyiwut képp koo xam ne sax sa sama soppe la bu mu xam la dana jël ab tànkam dem ba ci moom seq moom ay teranga di ko toppatoo ngir sama jëmm rek loolu moo tax man la loolu ab soññe la ci noonu ndax booy xool ci sa jëmm doo gis lenn loo xam ne da nga naan lii moo tax lii war a am lu jëmm sëñ ci wax xasida rek waaw kon nag ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di ñaan daal lépp luñ am ci xasida yi sëñ bi di ñu ko fay rek yàlla naa ko bokk ñoom ñëpp barke sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Bàcci kon day mel ni laaj bi ci mujj rek ban appel warul lana kulla si sahmin wa si haramin wa yassiran kulla si tahsilana nawwir lana umrana sahir lana madanan wa hab lana rusda wa tawfiq